من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا الأولين والآخرين barke borom Touba barke Cheikh Moussa Bassir barke Cheikh Moussa Bassir barke Cheikh Moussa Mbacke Nawel barke Cheikh Moussa Mbacke barke Cheikh Mourid Sadikh barke Cheikh Mourid Sadikh barke Soxna Jaaratullahi Mariam barke Cheikh Mourid Sadikh digal kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu jullit ak moroomum jullitam di sant sunu borom bu baax di ko kañ di ko bàkk di ko màggal la tax mooy tey di yow di alxames juróom-ñaari fan ci weeru wolof di juróom-benni fan ci weeru tubaab tombeek màggalu Soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso tombe bi li ko waral sant gi dafa bari ñu doon jaami suñu boroom doon taalibe si Ahmad Bamba doon dongo yu Murid Saadix yéen ñi nga xam ne nag yéen ñuy seetaan mbaa ngeen ñu déglu ñu ngi tuub ci kàddu yi tey jégglu bu baax nag ndax ndigal moo jóge ci sëriñ bi wàcc ci sunu kaw war a tasaaroo ci njaboot gépp ak soppe yëpp ak bokki taalibe yëpp kon alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy wax ndax ñun dey waa Daaru Minam ndigal mooy sunu dund suñu jotee ndigal rek deesaat nañ taq ndax ndigal ko xam la ca nekk soo ko jotee rek da ngay sant yàlla ndax ki la suñu borom booleel day jottalee rek ci sunu borom lay bàyyee ko jaar ci Ahmadul Xadim wàcc ci sa jëwriñ rek mu ñëw ci yow kon tey amaat nañ cant bu rëy boo xamante ne sunu borom a ñu ko njukkale cant gi nag mooy bi ñuy wàccee kaamil yi ba noppi bisu màggal Poroxaan bi jébbal nañ sëriñ bi liggéey bi nga xam ne moom la dong yi doon liggéey ci bisu màggal bi addiya ji jébbale nañ bi ñu ko jébbalee ba noppi jotaat nañ digal ci sëriñ bi nee na mu ngi sant boromam bu baax di leen jaajëfal bu baax di digli itam ñu ñoddi waat sunu laxasaay feddi waat sunu pëstéef gën a jañaat sunu ndigal bu gër ci li nga xam ne moom lañ jublu si muy liggéey bee nga xam ne moom la doon liggéeyal borom Touba te mu yaakaar ne cate na lool ci ak war a jébbale nee na nañ ñoddi sunuy laxasaay fas yéene koo def bis boo xam ne day faw xabis yi weesu yëpp ndax borom Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am nee na jébbale bu ñu mës a jébbale da ci na ko jébbale ak ren gi faw xa dafa bëgg bu ñu jébbalee dañ koy booleeg addiya ju takku jébbal ko sëñ Moussa nee na nag boobaa ñun ñëpp nañu jaayante ànd ak pas-pas ak jom ak ngor ak gën a fedd li sunu laxasaay nga xam ne Ahmadul Xadim de ku neexal liggéeyal la ndax boo defee benn mu fay la lu la jom kon sëriñ bi ñu ngi koy sant bu baax ci ndigal loolu mu joxe kon yéen ñi nga xam ne yéen lañu bokkal daara ji ak bële bépp jullit bi ci sunu borom boole ak waa Daaru Minam gépp ñi nga xam ne sëñ Seex ay seen njaboot ñu ngi leen di jottali kàddu sëriñ bi léegi la ma ci jox ndigal ci biir néeg bi ma ñëw ànd ko sama bokki dongo yi ngir ñu war koo fësal ci waxukaay yi ngir ñu mën koo waajal bu baax joxaguñu benn bis nag waaye nee nañu waaj ba jekk takk suñuy laxasaay ba jekk ba nga xam ne bu neen bis ci tey la rek ñu ne ko jekk nañu kon daal ndigal laa ngi noonu ñu ngi ñaan nag suñu borom mi nga xam ne mooy maye Mawlaana tabaaraka wa taala mu dolli ñu tëgg kattan ak xéewal ak nangu ba ñu mën koo def ni ko sëriñ bi bëgg ku jéem nag di nga dem waaw ku jéem rek di nga dem kon nañu jéem te tànk te ànd ko pas-pas ak wóolute te xam ne lépp lu ci waay def balaa yàgg di nga am lu ko faw ndax borom Touba moo mel noonu kon cant daa ngi noonu nañ ko waajal bu baax kenn tudd ko bu ñu ko tuddee jépp cant lañ koy tuddee ndax ku liggéey da nga añ kon bu ñu sëriñ bi yéenee ngir bisu ca añ ba ñu war faa mën a taaj dab yu sakkan yu duun kon loole nañ ci sant yàlla te rafet ci njort te xam ne dab yi dinañ ko taaj kon nag ku ci waay mën a nekk na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax na nga ko bàyyi xel bu baax nga leen sag laxasaay lépp loo doon waaj na nga ko gën a waaj lépp loo doon def na nga ko yokk te ànd ceeg pas-pas akuk seel te xam ne lépp la suñu borom nangu lépp la sëriñ bii fay itam kon sëñ Abdoulaye yaag bokk taalibe yi ngeen di seetal loolu rek lañ ci doon sànni ay kàddu man Cheikh Moustapha borom gërëm maa ngi leen di jottali kàddu yooyu jëlee ko ci sëriñ bi Mouhamadou Bassir nag moo yore kàddu sëriñ bi waaye dafa nekk bustaan ci liggéey ba tey bi ma ñëwee ci Porokhane nag bi ñu déplee dama jox ndigal loolu ma ànd ko sama mbokki dongo yi ngir ñu war koo waaja rek sëriñ bi nag joxe gu benn bis bu kenn ne bis sàngam la sëriñ bi joxe bu bis dene nañu waaj dañ ko waajal
daa bëgg rek ñu gën koo jekk moo tax ñu ne nañu waaj moo tax ñu koy jàllale nii nañu waaj jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bit abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV.